yo naka la tudati Isatou Njie Saidy mo munun Isatou Njie Saidy mom gis nga koku su dereti gordon dox ci yaramam bi dereti gordon dox ci yaramam bi yow nit ko xamne ne yow Yahya Jammeh toroxal sa jekar be sa jekar de yow ya man sa man sumay lifin sa sumay wasa domi Isatou Njie Saidy lay wasa yen hana gisulen sen yaay yen hana gisulen sen yaay Isatou Njie Saidy yow barki de mo nyaay nga ñoo nga ne militaire nga tapal medaille yow Isatou Njie Saidy yow ndax yow so am yow xawma nda am nga dombu gor na amulo dombu gor yow so amon dombu gor yow Isatou Njie Saidy yow ndax di ng ko dem takal medaille nga ne ko ne dama ray sa boba parce que li moy dama ray sa boba parce que ñoñu nga takal medaille ñoñu suñ hehe xamulo ndax di nañ de ndax duñ de yow ñoñu dag leen ne takal na le medaille dem leen nge hehe ngeen ray sen boba yow sa dom yaangi abroad do jël ñoñu nga indi leen nga wax ñu xéxal Gambia nga jël domi jamuri di leen taxal takal medaille soldat yi mom seen jabar yi lay wax so le waxalu seen jekari so leen waxalu seen jekari wido nge na ñoo nekk ci fi da nge na tok ñaka seen jekari parce que Isatou Njie Saidy amul halat Isatou Njie Saidy sax ndax jigen la sax parce que nit ku nekk jigen duy halaté façon halat bi jigen duy halaté halat bi jigen luñ ko xamé moy yermandé yaaya su nekké nit ku bon Isatou Njie ya gëna bon Yahya Jammeh may wa sa eyebrow yu moy yoyu non sa eyebrow yu dem yonam yoyu non motax munulo update dara jël sa musor bobu non ne musor la fekam ne nuro bandas non yow Isatou Njie luy sa problème yow man fogon na ne ne sax yow daw nga bu yaga yow ya gën ñu daw gën hay ci dekk bi ya gën xamne ne yaaya lu bon yu mo def ci bir dekk bi wante bente yaangi tok yaangi bak yaaya pour lan nga jël domi jaamuri di len ne ne pour ñu hé di jël soldat yi di len mobilize ne len ne dem lañ gën taxaw fi dem lañ gën gatt fi dem lañ gën ngën difin fi lor ye pour tital gambian yen hana xamule ne sen nguur dafa je ah yen hana xamule ne yen sen nguur dafa je yen sen nguur dafa je ah yen mulu leena def dara lo xamne ne da ngay na tok yow Yahya Jammeh bum annoncer sax ne dem tok ci media bi adina ci yeb diko dega mu ñew tok Yahya Jammeh bum toge sa waxat ko yow Isatou Njie Saidy waron nga wax Yahya Jammeh dega kilifa dekay wax len Yahya Jammeh dega yen nangulena wax Yahya Jammeh dega because of lum lena jox mom moy mota ken du wax Yahya Jammeh dega yen sen self yen sen bop rek ngena halat sen bop rek ngena halat nik halis bo lena am ci loxom pour la yo Isatou Njie Saidy luy sa problème yo sa njaboti yepang ci out bi yo do dem nga gen nak nga dem tok ci sa ron njaboti yow lan nga am bañu han yow ñaata at yaangi nek vice president yow mënulo doylu yow doylul way han bu ka jël domi jaamuri bu ka leena reey ni ci aw so paré yow nga tok yow sa domi nek fa li wante soldats yoyu non ñoño ñaka fayda ñoñu soldats yoyu wara nangu pour yeen ngeen takal len meda ñoñu sa ñoñu war nañu xamne ne sax nguur Yahya Jammeh dafa je wante deglo degana ne dafa am ñu daw ñepp dinañ daw bu sobe yalla kepp ko xamne ne ya ngay def lu bax mom di nga tok bañun wante ko xamne ne da nga def lu bon mom di nga daw mom di nga daw parce que Isatou Njie Saidy gis nga yow fuño tiyé Yahya Jammeh yow fa lañ na tiyé fuño tiyé Yahya Jammeh yow Isatou Njie Saidy fofu lañ na tiyé yow luy sa problème han ni ka bandu lu yaaya wa nga jël sa bopa bi bandas ko di lu yaaya wax nga ne degal man fogon na ne sa yow Isatou Njie Saidy yow sa yow da nga nekkon nit ko xamne ne kude wax dega Yahya Jammeh ndekata yow at bo tok ni yep self interest waxulo dara Yahya Jammeh lu yaaya wax nga andak mom lu bon lu yaaya di def nga andak mom yow fu yaaya bonne ya gëna bon yaaya parce que jigen
jigen du melni Isatou Njie Saidy. Isatou Njie Saidy jigen du melni da nga jur warulo sohor. Yow so nekkon kenen sa yow di nga ligéyal Yahya Jammeh. Yow di yow waron nga ligéyal Yahya Jammeh. Ligéyal Yahya Jammeh sa jekar de yow mota ken bugula. Bu sa jekar de man de deguma kula taka yow. Yow ma degul gis lo legi sa kanam bi nu mo tontu. Yow su ya yow sa yow xamna doma nga sa. Yow bu yage sa yaram bi yepay tontu. Why? How ma gui la how ma lan? Sa kanambu funky sa kanambu nyau wobu nunu. Yo jigen ga? Ah? Yo ana jigeni Gambia. Yo jigeni Africa sa nane throughout the world jigen dafa am yermande. Yo ana sa yermande Isatou Njie Saidy. Ana sa yermande. Bul dem nga tok nga holat sa op rek bul dem nga tok nga holat sa njaboti Isatou Njie Saidy la wax waxal len sen yaay dafa let nak sen yaay tay mum warona geena ci bir deka bi sen yaay tay mum warona reject Yahya Jammeh is late ya Isatou Njie Saidy tok yo Isatou Njie Saidy sa yo man munuma la understand ah yo ndekete yo mom yo ya nek ci affaire gi di xamba affaire gi di tar rek di tar rek affaire gi di bax rek kula gis nak ñu fogg ne nak unique innocent ngi ni fek ya gëna soxor kuy soxor yo bo ma to sa ya gëna soxor Yahya Jammeh sa bon ba bugade te doomi jaamuri nga bugal doomi jaamuri dem he lolu foko tek yo je indil sa doom yu nekk abroad nga ñoo nga wax len nga jox len fetel nga ne len ñu xéxal Gambia ñoñu dina ngeena hay fu nekk ñu ne dañu xéxal Gambia nga bëgga jël yenen doomi jaam nga bëgga jël jëkari jaamu di pour ñu xé ñoñu seen jabar yi nekk wido seen doomi nekk bayo lolu foko tek bu sobe yalla yeen ay sañ ñaay sa ay brown bobu nun man xara rek bañ leen jappa tatu la la ko defal dama risala dina la ko xotil be nga dem dem ci sa ndong bi yen ngeen sof torop yen ngeen fo ne len ñun dinañ len bayat yen ngeen ruulal ñu lool ngeen fo yen seen nguur dafa je nangul len ko rek ngeen geena li yeb yena yen man dama ru sa pour di wax ñi ne man gambian la fi say buma suma rombe suma hariti tubabiye suma hariti narie suma hariti somalien ku nek ak ma wax ne he yen mom seen president man fuma ndika rusé ci Yahya Jammeh bes mu toge muna fa eight bes bobu la jox gay la jox bopam adina ci yeb ñepa rus ñepa am gatché ngeen ñewati yen ñu ñu fogg ne yen gor ngeen yen da ngeen ak yen wax bo len wax ngeen ne waw nangu ngeen win bi ngeen ñewat wara tonat ngeen ne dede yena xam lutax ngeen tonat bak gis nga man Yahya Jammeh Yahya dafa nekk nit ko xamne ni Yahya dafa bonté man Yahya duma ko musti balal be allahira man Yahya gis nga suma papa muy docteur boro suso nun Yahya motax halat bobu lak suma papa bobu am bem gene adina koku di lecture ci university bi Yahya Jammeh amut lu mo def djel suma papa daha ko liggey suma papa daf don def lutam mu daha ko liggey parce que koku mune suma papa mo ousenou dabo harit lañ mu djel suma papa daha ko liggey suma papa tok I ati at liggeyout muy dama Yahya Jammeh court di dama Yahya Jammeh court be yalla djel bakenam kon koku nonu fum teda tay xolam dina seda wante wison na ko ne li mu fekke ko parce que xex bi daf ko he bem de ku xam ousenou dabo loya ousenou dabo xam nga ko boro suso docteur boro suso xam nga ko mom toroxal ko be koku de geena adina koku am ham hamam am jangam di lecto ñepp bu ga ko ci university bi nga jël koku nonu because of koku nonu nga nan hariti ousenou dabo la nga jël koku nonu daaw ni ci liggey yow halatu lo ne ki mu ngey jangal I june nit
yow xalaatu lolo self interest rek because of yow koku nonu num nekké nakala tudati xariti ousseynou dabo motax nga daxako motax nopal nala gennana adina ding ko fekki ji aha boko amel ding ko fekki ji muy dama yo ko tek xaliss bobu nonu daf la ci topa pour nga fekko parce que code bi mom ñun dañ ko daan wax li doko win parce que yaya jammeh mom code yu nekk bañu ñep yaya jammeh mo fa rul waxam mom moy taxaw fofu defna defa bem de gena adina ngen tok ngena wax ne waw yende ngena apilat yenen pli gis nga yaya jammeh gis nga nit ko xamni ne sa watu dafa je yow sign yu bari won nañ lako banjoun yow toro hal nga ñep exile nañ ñep daw nañ yow kena nga buga togat nga ne da nga reyat ana yow sonu lo ci nan deret ana yow sonu lo ci gis body nit ayaya jamme sonu lo ci lolu Isatou Njie Saidy mom sa koku kuy evil koku ngay dimbalé ah jigen bu day ni yow Isatou Njie Saidy ya gëna xamné né yaya jamme rekati nit la ya ko gëna xam yaya jamme su moy def deti ligéyami ya yow Isatou Njie Saidy do wax né yo xamul lolou xam nga amna ñu bari lulé na ñoo dal ci dañoo ñoo tok ci né waw xam nga suñ ko defutone yaya daf ñoo def ni yow mom Isatou Njie Saidy yow sa excuse bobu mom daf duñu wok sa yo bes bu ñiapé yaay jamm yo amulo ben excuse boy wax pour di wax né né wa suma ko defutone li la ma def parce que yow dang ko bëgga def tay yow yaay sa Njie Saidy dang dan tukki di bay ba Gambia di dem benen deka su la ñoron so xamone ne yaya jamme dafa bon su la ñoron Isatou Njie Saidy di nga tok fo tok ñom sidat job onkul sidat boom dafa nek america bay fofu nonu ñom mu ne dekam la mo ligeyal dafa ñow koku dafa doylu dafa ñow tok holat nguur bi mu xamne ne yaya jamme mu nuta ligey yaya jamme mu bay ligey bi nit ki da nga doylu Isatou Njie Saidy yow ya genn tay ñu daw ya genn ñu daw Isatou Njie Saidy lutay yow do muna daw lutay yow do muna genn pour adina si yeb xamne ne degal Isatou Njie Saidy d'accord uta yaya jamme wante dedet dang fa genn ak tok gridi be bu gade suñ la gisee nak ñu ne ki mom bugu dara feka ya genn buge kuy buge ngay won ñi fek kanam di won ñi fek solo ñu nan ki mom gisulo bugu dara feka ya genn buga motax nak sax alel bo mu xawma nda da nga am alel nda amulo alel yep la ñoo nangu bu sobe yalla yow disgrace boy am ha nga ya jamme mom dina ne na gor la koku basam mom mu ngi tege wante yow Isatou Njie Saidy yow di nga am disgrace bo xamne ne yow sa domi sax yanna buñ haru sa nek yow dinañ la disgrace disgrace bo xamne ne parce que yow da nga jaay Gambia yow amulo ben ngor Isatou Njie Saidy bon be bugade wante sa ay brand bobu nun dina la ko joxal trend di mbasuma dombe mu defara la sa ay brand bi yow sa xaliss bo am yeb solo bu ko rek sa munu la dedede ñi ñi ngay fek pour nena Isatou Njie Saidy mom boku si dara Isatou Njie Saidy te ka ya gëna bugge be bugade ya li moy lan ni ka fi rek di xatarayu ku neka ngay def plan sami ku neka ngay def li ku neka ngay def di ngeen gena di ngeen gena jarut ye lo len def yep di ngeen gena li moy lan Isatou Njie Saidy jigen nga jigen da nga am yermande Isatou Njie Saidy xamna da sa njabot yang ma deglu Isatou Njie Saidy wax len sen yaay jigen da nga am hol Isatou Njie Saidy jigen mo la jur Isatou Njie Saidy te jigen nga Isatou Njie Saidy bay domi jambour yoy pous nga ne la ñu dem hehi Isatou Njie Saidy he Isatou Njie Saidy heartless nga Isatou Njie Saidy yow mom man wi man ñep la gis yow jigeni Gambia yep ya gëna bon ñep yow mom ya gëna bon ñep outal foy duga de Isatou Njie Saidy outal foy duga man mom Gambia ni man luma leena ñaan rek gis ngeen yaya jamme xawma ndax alcorane la de tiyé xawma ndax lan la de tiyé yaya mom wol leñ bes buñ tiyé yaya
diel len yaya tocho ko ben gis yaya mu ngey joy man dama buga gis fu yaya di joye man dama buga gis yaya fu mo ñane forgiveness di wax gambian ni balal len ma dama buga gis lolu yaya def ko alquranam bobu bum tiye nda alquran la dama buga ngeen ubil len mako ñu hol ko ndax li ki def ñu dan na pass yes bum togon ni ndax yaya daf ñu lo ndax lolu alquran la ndax du alquran tiye alquran di wax turu yalla say su nekk di wax turu yalla yo yaya yam nga yalla de yaya yam nga yalla mota nak yalla wonna la bopa sa jalang yo don wasit nak nga fuk ne ñoño mun yalla yaya fil nga ñoñ yalla wonna la bopam alquran bobu bugana dal ñi gis lan mo nek ci bug bobu non ak yaya nu mo joyé fexelen rek su ñu nek fawo nekuñ fawo bugan nañu gis yaya nu mo joyé bugan nañu gis yaya nu mo alim balali gambian ko la lim balali balal len ma di joy lool lañ buga gis waw bu sobe yalla lool lañ buga gis bon be buga di ha ni ka fofu nonu rek di reye yo nga ne yo da nga love to ray dal yo reye sak si deret la neka sa deret la neka dal yo bugulo bay yo yaya da nga buga nax nit ñi de yaya bo gisee yaya def announce am bi di wax ni ne mom buguta naka la tudata nangou election bi he yaya daf ñu buga recha de yaya daf ñu buga recha yaya dafa buga ne su xex ne ku rok ñi ñi di busy ci xex bi rek mu ne tepet daw nak lool la buga parce que xamna ne man xawma yaya fan la mo muna jaar sa recha sa lool la mu nu taxam foy jaar parce que yow amulo foy jaar do duga senegal yow amulo foy jaar Macky Sall xifal na la xifal bo xamne ne xawma yow fan ngay jaar be duga senegal fan ngay jaar te do duga senegal fo nga duga senegal sa kanilay bobu nga buga dem kanilay bobom nak bu ken nangou mu duga kanilay be pare yaya nak dagn ko bayyi gis nga yaya bu ko ken underrate yaya dagn ko bayon bum neene nax ñi ñi naan waaw eti no february dina delo ngapati madelu kanilay gis nga yaya si lañ warona bagn pour yaya def lolu yaya immediate lañ ko warona lem yaya dagn ko warona lem ni ko non li yeb duñu don dal dañ ko warona lem rek mu geena suñu deka bi wante fek yaya mu ngi tok ci bir deka bi mu ngi xalat rek be pare dañ may yaya lu bari sa ñuy may yaya di call di am access ci call be yaya di wara geena be yaya di wara wax yena façon ngi wax man ha nga man yena rumo ci sa buma ko don dega sa suma xel dafa dalon man haye ñu ne mu ngi house arrest ñi ñu nga wane ne dedet dudé muna call dudé muna ndekete lolu yeb du deka yo yaya ya nga am access pour nga muna call yo ya nga don def sa plan ci yeb ya sa mère bu bon bobu nonu Isatou Njie Saidy mom koku mom suñ ko fa féké man risa mom ji pagal na la ko tatou la defara sa en bobu non dina ko tatou be ci sa ndong bi sa eyebrow yu moy yoyu nonu ni nga modé be buga dé man yenuma len sibé yen de ngeen bon soxor be buga dé sen own self interest rek ngeen halat hawma gaba jaxum pa la hawma bala jaxum pa la hawma naka jaxum pa yo mom dañ la jël rek def la remote ni rek dila tac tac ñuy topa yaya ñu len tac tac lool la de ngeen tac tac parce que fu nekani su yaya ne param yen tam da ngeen nana param yen da ngeena nek ci ron yaya su yaya waxe ngeen ko gëna jox idea defel ni motan nak domi gambie yi wax nañ de ñom sirif tambedu ñom may fati wax nañ de gambia ni wax nañ waxat nañ yen da ngeen yebate yen xawma kan mo leena dem togal di len sanati karta yebate ba buga de sof be buga de ku leena sanil karta Isatou Njie Saidy
jappal sa bopa jappal sa bopa nga xamne ne jigen nga Isatou Njie Saidy jappal sa bopa nga rek le nga xamne ne jigen nga Isatou Njie Saidy jigen du waw hol jigen da nga noy hol Isatou Njie Saidy Aissat Njie Saidy da nga am njabot Isatou Njie Saidy tey ku jël sa njabot bi diko def naka suduk nonu Isatou Njie Saidy ndax dina la ne lutang nga buga yo nga sa njabot ken neku Gambia yo nga neka banjul nga buga njaboti jambu di toro yo lolou foko wer han li moy lan man xamna ne mom man contane na de contane na fum neka ni mom am awma ben ragal pour lo xamne ne li dama wax rek luma na xari xamna ne mom Yahya Jammeh mom genana be pare inshallah lolou mom xamna lolou yaya mom dinañ ko fa gene te Bekai mom mangé delu ci wat ci yow Bekai Bekai boré lañ la xamé bel Bekai Bekai ñi ñu naw la ci loy def Bekai Bekai émal ci sa boré bi nga gene sa gemeñ su suñ président su suñ président ni Adama Baro bi gene ci sa gemeñ yo xamulo Adama Baro tay xamulo Adama Baro suba ni nga gisé Adama Baro do muna wax né yow da nga xam Adama Baro xamulo ko tay sou la Adama Baro doylu ñun doylu nañ ci Adama Baro doylu nañ ci Adama Baro yow Yahya Jammeh moto bum la may suñ alel la du alel Yahya Jammeh suñ alel la aleli Gambian yi la yow Yahya may la auto yow Yahya nga ne yow Yahya depuis bum la maye auto bobu nonu bo joge ci palem bi ci nga geja dega Yahya Jammeh ñun est ce que ñun dinañ gom lolu gomuñ ko suñ ko gomé tammi fine wante ñun waxuñ lolu nepp yépp sax ndik jaama lañ buga suñ man dé man jaama la buga suma diganté yow man jaama la buga suma diganté yow dé té sa wax bobu nonu def man nahari be ci kanami yalla def man nahari be ci kanami yalla yow nga buga Adama Baro ray bopa Bekai ñun xamuñ lolu ñun gambien yi dañ dal ñun 22 years ñun ci slavery 22 years ken munuta wax 22 years ñepp nga jaamu Yahya Jammeh te ñu wara geena ci lolu nga bugan ñu jël doole duñ ko mëna jëlé doole ki dafa am ganayam ki dafa am weapon ñun amuñ weapon ñun amuñ dara tay ci national tv bi sax yow ndax gis nga Adama Baro pour mu mëna wax fofu lolu yépp Yahya Jammeh daf ko six fofu nonu yépp munuta wax fen ci media bi la mo ñew ci facebook bi ñi ñu luñu dem post ak ñi ñu luñ ko interview tfm tamit ak luñ ko interview ñi ci lañu mëna dégga bati Adama ki Baro hein so amon chance pour wara dem taxaw ci national tv bi dina ko don def bu len dé pousse nit mu dem def lo xamné na waru ko def bu len dé pousse nit ki bu len dé pousse nit ñi bay len mu doxal num ko muna doxale Adama Baro du mom kenala mo gayam yi la daño tok wax lu am sense la ño wax ñi tay yaaya lum bugon ñi geena mu tarararara ñepp la mo tararara ray len ñun ñoy perte ñun gambian yi te buguñ lolu Bekai buguñ lolu wax bobu nonu please ñaana la ngir yalla dama la respect trop te yow dama la like trop bul dek amna yena wax setat ko bu baax bala nga ko wax bobu naharina ma buma ko dege xawma demala ko dege xawma barke mangi merbe buga de han yow yaya su la meye fine yow sa problem di wane ne koku doyu la yow su la doyu fine ñu doy nañu ñun gambien mi ko tana ñun doy nañu parce que suñu doyu ton ken du sanil Adama Baro ni ko non sax ñu gagné bu gagné ni sax du doon gagné parce que dañu né hey ki duñ ko sanil ki nekkul président bu ba ki nekkul li Adama Baro nak ku am fulal la ku am fayda la Adama Baro nekkul Yahya Jammeh nga xamné ne bu mu doon nekk ci bu mu doon taxaw naka la tudati bu mu doon jël nguur bi xawma 700 la am ci account bi ndax 1000 dollars la am ci account bi Adama Baro nak dafa am businessam Adama Baro dafa am kiram Adama Baro dafa responsibility man la Adama Baro dafa am ñaari jabar la am yaaya bu mu doon tok lan la am fokol la amu jabar bu correct sa amuko
Adama Barrow nak dafa am family te Adama Barrow fum joge man kum ne kuko yar koku dama am yakar ci koku wow parce que Adama Barrow mune Alhaji Modou Moussa Ndiaye moko yar kon Adama Barrow amna yar amna tegin koku dafa dal te ñep ñom gaay ñom ki nakala tudati Khalifa Salak ñom Ahmad ba ñom ñep muy Ousseynou Dabo ñom ñep dañ dal ñoñu yakamti wum sen adina Khalifa sax gis ngeen ko suñu wax ñu naan waaw koku dafa bëgg yi fi jang koku dafa bëgg wax wahilifin nit ku dal nonu ngaay mel koku bëgge wut ñi yeb nga gis ne bëgge wut ñi yeb dañ nekk ci sen dara Ousseynou Dabo mi ol loyam la Ousseynou Dabo dafa téda bala Yahya Jammeh di jël nguur gi tay Ousseynou daf ko ne gis nga Ousseynou ñu ñoo wax ne nguur Ousseynou Dabo dañ ko duggal ci politique man xamna ci dara dañ ko duggal ci politique Ousseynou bu mu duggé ci politique Ousseynou namu ciocio Ousseynou Dabo namu ciocio Ousseynou so démé kéram Ousseynou domam di ngi leen mëna konté ñu nekk ak kéram yépp doomi jambour lañ Ousseynou Dabo dafa yaga baax te gis nga baaxayam bobu nonu moko wolu ni ya baaxaya Ousseynou mo motax tay yalla won ko li so ñun nak duñ mëna nekk nak Yahya Jammeh rebel bobu nonu Yahya Jammeh nit ko soxor bobu nonu nga bëgga suñ gaay coalition bi geena pour ñoo taxaw pour ñu neene dañoo xexa Yahya Jammeh duñ ko def de bes bu Yahya Jammeh finally geene ci bir dekk bi kéro ngaay xamné né ñun am nañ président kéro ngaay xamné né ñun top up président nak duñ sa pucha kéro nga xamné né ñoñu nonu ñu top up président bi ñoñu jangi ci rek fa nekk kéro nga xamné né ñoñu ñu am xela fa nekk ñi ñoy ño xamné né ño mëna yobu dekk bi waw parce que ñom ñep dañ doylu ken gridi wusi ku nekk amna lo am be pare waw te xamna ñom ñep ñu fa nekk ñep am nañ seen kër yaaya bu ndon tok dafa am kër lan la am yaaya amul ben kër yaaya dara la amul tay mu ñew nekk from nowhere mu ñew nekk billionaire di len may moto di len may xaliss di gene paketi xaliss di jël nigerian ni di len indi di len pimp xaliss di jël nit ñi di len indi ci hotel yi di len feyal yaaya fa la jëlé xaliss bobu nonu han Bekai dama la ñaan ngir yalla dama la respect please wax bi waxuma lako pour saga de wax bi waxuma lako pour ne nek pour sénégalais ci mérema de li lay wara suri belay lay waxal belay bek sorry Bekai Mbye lay waxal Bekai lay waxal parce que waxam bobu nonu lu mu wax lolo ma nahari motax ma def video bi te nu ma naxare démocratie la dama bëgga wax man luma fil lol la wax Bekai comme suñ président ñun doylu nañ suñ président yo so doylu yo Macky Sallay sa président fine ñun baro moy nekk suñ président te jaama mo nekk suñ digante ak Sénégal Bekai jaama bobu non Sénégal la ngi ni dibalé ñu Sénégal la ngi ni contane nañ ci ñom so tay bul tax lolou mu wara gene ñep di la wara méré comme wax bo wax ni please dama la ñaan tay ñun gambienne mu na ñoo wane ne yow Yahya Jammeh auto bu mu la may suñu alel la dañ ko jël ñoko mom suñu alel la du alelam dara la amut bu mu don tok suñu alel la jël di jël pasar di meye di tabax fu neeka di jël ale keri jamburi yow belay yow war nga gëna xamné né yow Yahya Jammeh lum la may nonu aleli gambia ni la may ya gëna xam Yahya Jammeh dafa bon soko xamuté tamé dégga nga ko wanté nak man munuma la wax né né do jël waw man mi sax suma nékkon fofu nonu Yahya Jammeh suma mayon auto sa dama ko jël bu baax dama ko jël parce que lumo mayé du ko sa auto bu mo maye nonu lum la maye du ko sam so su la maye nang ko wara jël wante please sa words yi mine ko mineal sa words yoy wa parce que lum bon taranga nekana suñ digante Sénégal ak Gambia
please dama la ko ñaan ngir yalla ak yonenté ba waxoy ma la ko ci xol waxoy ma la ko dama mer motax ma def vidéo bi wax bobu nonu merlo na ma torop parce que man dama bëgg suma deka man adama baro dama ko bëgga waaw parce que tay jaama buñ am ni su nekuton coalition bi ñu ngi ci torox tané ba légui ni ko non benté ñu ngi ci torox tané wanté man tay dama dem lina gërem di len santa di len doli santa di len doli santa di len doli santa waaw dama len gërem parce que tay su yalla jëlé xol ñoñu nonu ñaari ñaata xol bo ñaata parti mu bolé sen xol yi kon ñun tay dañu né alhamdoulillah yaya jamme ne ka suñ nat natu yalla def yaya jamme buga gina yo nga nan baro yo baro doyula please dama la ñaan ngir yalla please kon wax bobu nonu please dama la ñaan baro du gena dem ray bopam du def dara la du def dafa tok be yalla def bes buñ ko bes fal nañ ko sa hay be pare be bes bu yalla be kérok ngay xam kuy baro su baro demé ci palace bi bem muna jakaro GRTS national tv bi yo Bekai sa di nga waru parce que di nga xamné né ki du chomo té ragalout parce que ñu bot baro ñoo ñep dañ am experience yaya kuy dem ak mom nak fo nga mous kuy dem ak yaya fo nga mous fo nga xam nak ngaay dalé yaya du nit ko xamné ku ñoo songa dedet parce que tay ñi amé wuñ ben ganaay amé wuñ dara waw so tay suñ waré dal ci kaw yaya jamé moy rek yo nak ngaay démé hé nga démé loxoy né ñi ñu ngi amé jassé ñi ñu ngi amé fétel ñi ñu ngi yo nga bëgga dal sen ñoñu dañ leena ré dañ leena ray té ñun loolu bu guñ loolu mu am please bayil bu len dé jël ñi ñi di len suxsu xal ñu dem def lo xamné né waruñ ko def bayil len loolu niki nu mo défé bayil len ko mu dem ak xelam bayil len ko mu dem ak xolam bayil len ko lu mbuga num ko bëgga défé mu démé ko nonu bu len ko confuse lo suñ président bi wara leneene ñi ñaan suko defé mu am fit bimu né wa harama dem def ko ñun nga na sonal parce que tay su yaaya jëlé ko gaay a adama baro yépp ray len tay benen élection mom moy ñoo amati banjul parce que suñ président bi dina né déna benen élection moy ñoo amati banjul so ñun loolu bu kuñ ko adama baro nuñu ko mëna rawalé sax dañ bëgg mu ñu nobal ñuko parce que ñun nation bi dañ ko nit ñun gambien ni dañ nit adama baro dañ ko nit be pare mag yoyu non ñi yep nek ci ki nakala tudati ci adama baro dañ leen nit bu kuñ kenn dara jot leen ge tok leen sen keri lu leen loi may yeen nitu loi ngeen yeen da ngeen de doxal diga yeen do leen break loi yaya jamme domi ciota bobu nonu modé break loi li su fekke ne mom la won du don har be etim jot wante yen nak du neti loi ngene motax ngene dal motax yen mom jama rek ngena am bu len ken pousse kepa ku len wax ne wa war lo na ngene ragal de ngene wara def ni ne len yena bagn waw ken bum len rey ken bum len rey fi ñi ñi dañ leena pousa ñu reele su paré nak ñom ñep ñu fol sen han nak ti lifi ni nak li len sétane yow nda Bekai yow so suñ reyé adama baro yow Bekai Mbye lay wax yow di ñu mëna remplacer adama baro yow do ñu indil benen problème su suñ dika parce que tay adama baro mu na mo deglu lifine bobu nonu mu nan ki doylu ki nakala tudati adama baro doylu ma ci adama baro because of nu adama baro di waxe no bëgg adama baro waxe lan nga bëgg adama baro behave lan nga bëgg nakala mo mu na behave lu mu lol la won jela ngut power bi su jele pour tok be yaya jamme gina kero ngay xam adama baro
bay len di pousse nit lu waru ta def mu war ko def bay len lolou ni ngeen def ousenu ben lor ko mu ngi nalé sufa deyon dañu né ndéssan ndéssan solo sandé nak lu ko dal solo sandé di xéxal gambia be ñak ci bakenam tay solo sandé kan mo perta du njabotami ñom ñoo perta ñun perta nañ tamit parce que domi gambian la tay bo gisé gambian ni ñu mëna gëna ñu mëna am sañ sañ di wax ni yaala ñi la jël ñi yépp pak leen rey solo sandé ken mënu ci dara yan parti ñom ñoo gëna parti UDP rek a gëna ana solo sandé dañ bëgg solo sandé dead or alive lan lañ leen def pak ñoo ñepp dor ñooñu ñeneñu seen bagay wékeku ñi dor ñooñu bañ bëgga dé légui ñu bëggaat poussa kenen baro mom advice buma la jox suñ président baro adama baro suñ président téyal dalal téy buma la gissé sa xanam kuko gis sa nga xamné da nga téy téyal nga dal def ndanka ndanka place bi bu sobé yalla ding ko am ding fa tok be togat waw waaw tok mom ding fa tok be togat bul jaay sa baken ken waaw defal ndanka ndanka bu sobe yalla ndam bi dinen ko am waaw jere ngeen jef wa senegal gambi wa senegal dama buga buma ken mere video bi luma nahar la rek luma naharo la motax ma gene ci pour wax bekay mbay luma nahari wante note nene dama yeb senegalais not nene dama buga feel like luma wax bekay mbay non man bekay ni la ko xame ci tv bi muy def bantaba man mu neex ma torop waxinam neex ma wante dafa laal fo xamne ne dafa laal suma xol gi motax munuma ko baye fokk ma muna def video bi gis ngeen time bi ñu fi hawma after 2 la hawma after 3 ci gudi nahari ma be buga de dama tok may liggey di liggey kawar di liggey kawar affaire gi mané tay billahi wallahi duma teda te defuma video bi waw duma teda te defuma video bi parce que luma nahari la waw jere ngeen jef si deglu bo len ma deglu jere ngeen jef waw gambie yep jere ngeen jef tay mom dama buga bala borset mom ñu ne yaya jammeh tiyé nañ ko gene nañ ko gambie tiyé nañ ko li nañ ko nakala tudati yaya nge yuhu mu nge yuhu ndimbal Isatou Njie Saidy mom musoram bi la man sa man dama am musor buma fi amé bandas mom la ko yob ñu tax parce que Isatou Njie Saidy mom risa buma ko narak risa eyebrow nami da moy dé du ko faté lool rek lay ñaan yalla yalla def rek bala ñu éwu ci suba inshallah bala ñu éwu ci suba ñu jël yaya jamme ne ko katap jappako ak nitami yalla def lolou non fi mom munuñ taxar be etin of january parce que break na rule si fum nekani dal mom ya xal na opam legui dal jappalen ñu ko rek ma lu waxna len dal alquranam bo bugam bobu ne alquranan la jappalen ko ngeen xol ñu xol ko ndaki yalla la de wax ndaki dafa am benen yalla budut ñum sun yalla parce que yaya daf ma jaxal su fekke ne ñun suñu yalla la wax kon de yalla yapna yaya jamme yapna yalla parce que yo nga reñ ñi nga wara tok di billahi wallahi te lay li ak li tiyé alquran bobu mom buga nañ ko gis ndax sem alquran la de tiyé ndax lan la de tiyé buga nañu gis yaya jamme alquran bobu nonu la na fa nekk djel kurusam bobu nonu di tiyé ni alquran am di tiyé ni buga nañ ko xam ñom ñepp tié lañ ñuko Isatou Njie Saidy mom buum re ca ken parce que Isatou Njie Saidy sax man suma xalaté Isatou Njie affaire xol gu dox rek la ma di indil jigen bu day ni yow xalatu lo dara di buga rey doomi jamburi yo Isatou Njie Saidy ya yes ya bon be bo xam bonat sa doomi mom man xawma sax lota ñu la sétané ni man yo soma juro dama la ba Isatou Njie Saidy man soma juré won dama la ba parce que yow evil nga yow da nga bon yow bugulo jama gambia ni ko bon nga gis ni bon be buga de wante sa bopala mo kopu de bu sobe yalla wa because of yaya yena def deti job parce que su dano di nga danu motangay hatarayu di nga hatarayu de lolou
ding ko def bu sobe yalla ay Isatou Njie Saidy yow hey my body die for you yaya jamme dal ay Isatou Njie Saidy buñ len recha bum len recha wow jere ngeen jef luma lena wax ngeen comme sénégalais especially sénégalais ngeen balal ma aha luma nahari la lol la ñoo wax ci please wow please okay bye yo nakala tudati Isatou Njie Saidy mo munun Isatou Njie Saidy mom gis nga koku su dereti gordon dox ci yaramam bi dereti gordon dox ci yaramam bi yow nit ko xamne ne yow yaya jamme toroxal sa jekar be sa jekar de yow ya man sa man sumay lifin sa sumay wasa domi Isatou Njie Saidy lay wasa yen hana gisulen sen yaay yen hana gisulen sen yaay Isatou Njie Saidy yow barki demo njaay nga ñoo nga ne militaire nga tapal medaille yow Isatou Njie Saidy yow ndax yow so am yow xawma ndax am nga dombu gor ndax amulo dombu gor yo so amone dombu gor yo Isatou Njie Saidy yo ndat ding ko dem takal medaille nga ne ko ne dama ray sa boba parce que li moy dama ray sa boba parce que ñoñu ngay takal medaille ñoñu suñ hehe xamulo ndat dinañ de ndax duñ de yo ñoñu dang len ne takal na le medaille dem len nge hehe ngeen ray sen boba yo sa dom yaangi abroad do jël ñoñu nga indi le nga wax ñu hehal Gambia nga jël domi jamuri di len takal medaille sordali mom sen jabar yi lay wax so le waxalu sen jekari so len waxalu sen jekari wido ngena ñu neka ci fi de ngena tok ñaka sen jekari parce que Isatou Njie Saidy amut halat Isatou Njie Saidy sax ndax jigen la sax parce que nit ku neka jigen duy halaté façon halat bi jigen duy halaté halat bi jigen luñ ko xamé moy yermandé yaya su nekké nit ku bon Isatou Njie ya gëna bon yaya jamme may wa sa eyebrow yu moy yoyu non sa eyebrow yu dem yonam yoyu non mota munulo update dara jël sa musor bobu non ne musor la fek am ne nuro bandas non yow Isatou Njie luy sa problème yow man fogon na ne sax yow daw nga bu yaga yow ya gën ñu daw gën hay ci dekk bi ya gëna xamné né yaya lu bon yu mo def ci bir dekk bi wante bentay yaangi tok yaangé bak yaya pour lan nga jël domi jamuri di len né pour ñu hé di jël soldat yi di len mobilize né len né dem lañ gën taxaw fi dem lañ gën gaat fi dem lañ gën difin fi lor ye pour tital gambian yi yeen xana xamulé né sen nguur dafa jé yen hana amulé né yen sen nguur dafa djé hein yen mulo léna def dara lo xamné né da ngay na tok yow yaya jamme bum annoncer sax né dem tok ci media bi adina ci yeb diko déga mu ñoo tok yaya jamme bum togué sa waxat ko yow Isatou Njie Saidy waron nga wax yaya jamme déga kilifa Bekai wax len yaya jamme déga yen nangulena wax yaya jamme diga because of lum lena jox mom mota ken du wax yaya jamme diga yen sen self yen sen bop rek ngena halat sen bop rek ngena halat nik halis bo lena am ci loxom pour la yo Isatou Njie Saidy luy sa problème yo sa njaboti yebang ci out bi yo do dem nga gen ak nga dem tok ci sa ron njaboti yo lan nga am banjou yo ñaata at yaangi nek vice president yo munulo doylu yo doylul way ah bu ka jël domi jamuri bu ka le na reyni ci aw so paré yo nga tok yo sa domi nek fali wante soldats yo yu nonu ñoño ñaka fayda ñoñu soldats yo yu wara nangu pour yeen ngeen takal len meda ñoñu sa ñoñu war nañu xamne ne sa nguru yaaya jamme dafa jé wante degulo degana ne dafa am ñu daw ñepp dinañ daw bu sobe yalla keppa ko xamne ne ya ngay def lu bax mom di nga tok banjun wante ko xamne ne da nga def lu bon mom di nga daw mom di nga daw parce que Isatou Njie Saidy gis nga yow fuño tiyé yaya jamme yow fa lañ na tiyé fuño tiyé yaya jamme yow Isatou Njie Saidy fofu lañ na tiyé
yow luy sa problème hein ni ka bandu lu yaya wa nga jël sa bopa bi bandage ko di lu yaya wax nga ne degal man fugon na ne sa yow Isatou Njie Saidy yow sa yow da nga nekkon nit ko xamne ku de wax dega yaya jamme ndekata yow at bo tok ni yep self interest waxulo dara yaya jamme lu yaya wax nga andak mom lu bon lu yaya di def nga andak mom yow fu yaya boné ya gëna bon yaya parce que jigen du melni Isatou Njie Saidy Isatou Njie Saidy jigen du melni da nga jur warulo sohor yow so nekkon kenen sa yow di nga ligéyal yaya jamme yow di yow waron nga ligéyal yaya jamme sa jekar de yow mota ken bugula bu sa jekar de de man de deguma kula taka yow yow ma degul gisulo legi sa kanam bi numo tontu yow su ya yow sa yow xamna doma nga sa yow bu yage sa yaram bi yepay tontu way xawma guuy la xawma lan sa kanam bu funki sa kanam bu nyaaw bobu nonu yow jigen ga ah yow ana jigeni Gambia yow jigeni Afrika sam nane throughout the world jigen dafa am yermande yow ana sa yermande Isatou Njie Saidy ana sa yermande bul dem nga tok nga holat sa opa rek bul dem nga tok nga holat sa njaboti Isatou Njie Saidy la wax waxal len sen yaay dafa let nak sen yaay tay mum warona geyna ci bir deka bi sen yaay tay mum warona reject yaya jamme is late ya Isatou Njie Saidy tok yo Isatou Njie Saidy sa yo man munuma la understand ah yo ndekete yo mom yo ya nek ci affaire gi di xamba affaire gi di tar rek affaire gi di bax rek kula gis nak ñu fogg ne nak Isatou Njie Saidy tay ku jël sa njabot bi diko def nak sudut nonu Isatou Njie Saidy ndax dina la ne lutax nga buga yo nga sa njabot ken neku Gambia yo nga neka banjul nga buga njaboti jambu di toro yo lolu foko wer han li moy lan man xamna ne mom man contane na de contane na fum nek ni mom am awma ben ragal pour lo xamne ne li dama wax rek luma nahari xamna ne mom yaya jamme mom geenana be pare inshallah lolou mom xamna lolou yaya mom dinañ ko fa geene te bekay mom mangé delu ci wat ci yow bekay boré lañ la xamé bel bekay ñi ñu naw la ci loy def bekay emal ci sa boré bi nga geene sa gemeñ su suñ président su suñ président ni Adama Barrow bi gene ci sa gemeñ yo xamulo Adama Barrow tay xamulo Adama Barrow suba ni nga gisee Adama Barrow do muna wax ne yo da nga xam Adama Barrow xamulo ko tay su la Adama Barrow doylu ñun doylu nañ ci Adama Barrow doylu nañ ci Adama Barrow yow yaya jamme moto bum la may suñ alel la du alel yaya jamme suñ alel la aleli gambian yi la yow yaya may la auto yow yaya nga ne yow yaya depuis bum la maye auto bobu nonu bo joge ci palem bi ci nga geja dega yaya jamme ñun est ce que ñun dinañ gom lolu gomuñ ko suñ ko gomé tammi fine wante ñun waxuñ lolu nepp yépp sax ndik jaama lañ buga suñ man de man jaama la buga suma digante yow man jaama la buga suma digante yow de té sa wax bobu nonu def man nahari be ci kanami yalla daf man nahari ba ci kanami yalla yow nga buga adama baro day bopa bekay ñun xamuñ lolu ñun gambien yi dañ dal ñun 22 years ñun ci slavery 22 years ken mënu ta wax 22 years ñepa nge jaamu yaya jamme te ñu wara geena ci lolu nga buga ñu jël doole duñ ko mëna jëlé doole ki dafa am ganayam ki dafa am weapon ñun amuñ weapon ñun amuñ dara tay ci national tv bi sax yow ndax gis nga Adama Barrow pour mu mëna wax fofu lolu yep yaya jamme daf ko six fofu nonu yep mënu ta wax fen ci media bi la mo ñew ci facebook bi ñi luñu dem post ak ñi luñ ko interview
TFM tamit ak luñ ko interview ñin si lañu mëna dégga baati adam ak ki baro hein so amon chance pour wara dem taxaw ci national tv bi dina ko don def bu len dé pousse nit mu dem def lo xamné na waru ko def bu len dé pousse nit ki bu len dé pousse nit ñi bay len mu doxal num ko mëna doxalé adam baro du mom kénala mo gayam yi la daño tok wax lu am sense la ñu wax ñi tay yaaya lu mu bëggon ñi geena mu tarararararar ñepp la mo tarararar ray len ñun ñoy perte ñun gambiyani te bëgguñ lolu bekay bëgguñ lolu wax bobu nonu please ñaana la ngir yalla dama la respect trop te yow dama la like trop bul dekk amna yena wax setat ko bu baax bala nga ko wax wax bobu naharinama buma ko dege xawma demala ko dege xawma barke mangi merbe bu gadi han yo yaya soulame fine do sa problem di wane ne koku doyu la yo soula doyu fine ñu doy nañu ñun gambien mi ko tana ñun doy nañu parce que suñu doyu ton ken du sanil adam baro ni ko non sax ñu gagné bu gagné ni sax du doon gagné parce que dañu né hey ki duñ ko sanil ki nekkul président bu ba ki nekkul li adama baro nak ku am fula la ku am fayda la adama baro nekkul yaya jamme nga xamné né bu mu doon nekkasi bu mu doon taxaw nakala tudati bu mu doon jël nguur bi xawma 700 la am ci account bi ndax 1000 dollars la am ci account am adama baro nak dafa am businessam adama baro dafa am kiram adama baro dafa responsibility man la adama baro dafa am ñaari jabar la am yaya bu mu doon tok lan la am foko la amu jabar bu correct sa amuko adama baro nak dafa am family te adama baro fum joge man kum ne kuko yar koku dama am yakar ci koku wow parce que adama baro mune alaji modou moussa ndjay moko yar kon adama baro amna yar amna tegin koku dafa dal te ñep ñom gaay ñom ki nakala tudati khalifa salak ñom amad ba ñom ñep muy ousenu dabo ñom ñep dañ dal ñoñu yakamti wu sen adina khalifa sax gis ngeen ko suñu wax ñu naan waaw koku dafa bëgga yi fi jang koku dafa bëgga wax wahi lifin nit ku dal nonu ngaay mel koku bugge wut ñi yeb ngaay gis ne bugge wut ñi yeb dañ nekk ci sen dara ousenu dabo mi ol loyam la ousenu dabo dafa teda bala yaya jamme di jël nguur gi tay ousenu daf ko ne gis nga ousenu ñu ñoo wax ne nguur ousenu dabo dañ ko duggal ci politique man xamna ci dara dañ ko duggal ci politique ousenu bu mu duggé ci politique ousenu namu ciocio ousenu dabo namu ciocio ousenu so démé kéram ousenu domam bi ding leen mëna konté ñu nekk ak kéram yépp domi jambour lañ ousenu dabo dafa yaga baax té gis nga baaxayam bobu nonu moko wolu ni ya baaxaya ousenu mo motax tay yalla won ko li so ñun nak duñ mëna nekk nak yaya jamme rebel bobu nonu yaya jamme nit ko soxol bobu nonu nga bëgga suñ gaay coalition bi geena pour ñoo taxaw pour ñu né dañoo xéxa yaya jamme duñ ko def de bes bu yaya jamme finally geene ci biir dekk bi kéro ngaay xamné né ñun am unique innocent ak ni fek ya gëna soxor kuy soxor yo bo mëto sa ya gëna soxor yaya jamme sa bon ba buga de quel domi jamburi nga buga domi jamburi dem he lolou foko tek yo je indil sa dom yu nek abroad nga ñoo nga wax len nga jox len fetel nga ne len ñu xexal gambia ñoñu dina ngeena hay fay fay fuñ nek ñu ne dañoo xexal gambia nga buga jël yenen domi jam nga buga jël jekari jamburi pour ñu xé ñoñu sen jabar yi nek wido sen domi nek bayo lolou foko tek bu sobe yalla pour sobe yalla yeen ay sa ñaaj sa ay brown bobu non man xara rek bañ leen jappa tatou la ko defal dama risala dina la ko xotil be nga dem dem ci sa ndong bi yeen da ngeen sof torop
yeen ngeen fo ne len ñun dinañ len bayat yeen ngeen urulal ñu lool ngeen fo yeen seen nguur dafa jé nangu len ko rek ngeen geena li yeb yeena yeen man dama ru sax pour di wax ñi ne man gambian la fi say buma suma rombe suma hariti tubabiye suma hariti narie suma hariti somalienne ku nek ak ma wax ne he yeen mom sen president man fuma ndika rousse ci yaay jamme bes mu toge mu na fa fac eight bes bobu la jox gay la jox bopam adina ci yeb ñepa rousse ñepa am gatché ngeen ñewati yeen ñu fogg ne yeen gor ngeen yeen de ngeen ak yeen wax bo len wax ngeen ne waw nangu ngeen win bi ngen ñewat wara tonat ngen ne dede yena xam lutax ngen tonat bak gis nga man yaya jamme yaya dafa nekk nit ko xamne ni yaya dafa bonte man yaya duma ko musti balal be alahira man yaya gis nga suma papa muy docteur boro suso nun yaya motax halat bobu lak suma papa bobu am bem gene adina koku di lecture ci university bi yaya jamme amut lu mo def djel suma papa daha ko liggey suma papa daf don def lutam daha ko liggey parce que koku mune suma papa mo ousenou dabo harit lañ mu djel suma papa daha ko liggey suma papa tok I ati at liggeyout muy dama yaya jamme kot di dama yaya jamme kot be yala djel bakenam kon koku nonu fum teda tay xolam dina seda wante wison na ko ne li mu fekke ko parce que xex bi daf ko he bem de ku xam ousenou dabo loya ousenou dabo xam nga ko boro suso docteur boro suso xam nga ko mom toroxal ko be koku de geena adina koku am ham hamam am jangam di lecture ñepp bu ga ko ci university bi nga jël koku nonu because of koku nonu nga nan hariti ousenou dabo la nga jël koku nonu daaw ni ci liggey yo halatu noné né ki mu ngey jangal I june nit yo halatu lolo self interest rek because of yo koku nonu num neké nakala tudati hariti ousenou dabo motax nga daaw ko motax nopal na la gennana adina ding ko fekki ji aha boko amel ding ko fekki ji muy dama yo ko tek halis bobu nonu daf la ci topa pour nga fekkot parce que code bi mom ñun dañ ko daan wax li do ko win parce que yaya jamme mom code yu nekk bañu ñep yaya jamme mo fa rul waxam mom moy taxaw fofu defna defa def bem de gena adina ngen tok ngena wax ne waw yende ngena apilat yenen plus gis nga yaya jamme gis nga nit ko xamni ne sa watu dafa je yow sign yu bari won nañ lako banjum yow sign yu bari won nañ lako banjum yow toro hal nga ñep exile nañ ñep daw nañ yow kena nga buga togat nga ne da nga reyat ana yo sonu lo ci nan deret ana yo sonu lo ci gis body nit ayaya jamme sonu lo ci lolu Isatou Njie Saidy mom koku mom sax koku kuy ibul koku ngay dimbali ah jigen bu day ni yow Isatou Njie Saidy ya gëna xamne yaaya jamme rekati nit la ya ko gëna xam yaaya jamme su moy def deti ligeyami ya yow Isatou Njie Saidy do wax ne yo xamul lolu xam nga amna ñu bari lu leena ñoo dal ci dañoo ñoo tok ci ne waw xam nga suñ ko defu ton yaaya daf ñoo def ni yow mom Isatou Njie Saidy yow sa excuse bobu mom daf duñu wok sa yo bes buñ jappé yaay jamé yo amulo ben excuse boy wax pour di wax né wa suma ko defu ton li la ma def parce que yow dang ko bëgga def tay yow yaay Isatou Njie Saidy dang dan tukki di bay ba Gambia di dem benen deka su la ñoron so xamone né yaaya jamé dafa bon su la ñoron Isatou Njie Saidy di nga tok fo tok ñom Sidat Diop onkul Sidat boom dafa nekk America bay fofu nonu ñom né dekam la mo liggéeyal dafa ñew koku dafa doylu dafa ñew tok holat nguur bi mu xamne ne yaaya jamme munuta liggey yaaya jamme mu bay liggey bi nit ki da nga doylu Isatou Njie Saidy yow ya genn day ñu daw ya genn ñu daw Isatou Njie Saidy lutax yow do muna daw
luta yow do muna genn pour adina si yep xamne ne degala Isatou Njie Saidy d'accord uta Yahya Jammeh wante dedet dang fa genn ak tok gridi be buga de suñ la gisee nak ñu ne ki mom bugu dara te ka ya genn buge kuy buge ngay won ñi fek kanam di won ñi fek solo ñu nan ki mom gisulo bugu dara te ka ya genn buga motan nak sax alel bo mu xawma nda da nga am alel da amulo alel yep la ñoo nangu bu sobe yalla yow disgrace boy am disgrace boy am hanga Yahya Jammeh mom dina ne na gor la koku bossam mom mu ngi tege wante yow Isatou Njie Saidy yow di nga am disgrace bo xamne ne yow sa domi sax yanna buñ haru sa niki yow dinañ la disgrace disgrace bo xamne ne parce que yow da nga jaay Gambia yow yow amulo ben ngor Isatou Njie Saidy bon be buga de wante sa ay brand bobu non dina la ko joxal trend di mbassuma dombe mu defara la sa ay brand bi yow sa khalis bo am yeb solo bu ko rek sa munula dedede ñiñi ngay fek pour dene Isatou Njie Saidy mom boku si dara Isatou Njie Saidy de ka ya gëna buggé buggé be buga de ya li moy lan ni ka fi rek di xataraayu ku neka ngay def plan sami ku neka ngay def li ku neka ngay def di ngeen gëna gëna di ngeen gëna jarut ye lo len def yeb di ngeen gëna ah li moy lan moy lan Isatou Njie Saidy jigen nga jigen da nga am yermandi Isatou Njie Saidy xam nga sa njabot ya ma deglu Isatou Njie Saidy wax len sen yaay jigen da nga am hol Isatou Njie Saidy jigen mo la jur Isatou Njie Saidy te jigen nga Isatou Njie Saidy bay domi jambour yoy pous nga len ñu dem hehi Isatou Njie Saidy he Isatou Njie Saidy heartless nga Isatou Njie Saidy yow mom man wi man ñep la gis yow jigeni Gambia yep ya gëna bon ñep yow mom ya gëna bon ñep outal foy duga de Isatou Njie Saidy outal foy duga man mom Gambia ni man luma leena ñaan rek gis ngeen Yahya Jammeh xawma ndax alcorane la de tiyé xawma ndax lan la de tiyé Yahya mom wolleñ bes buñ tiyé Yahya dielen Yahya tocho ko ben gis Yahya mu ngey joy man dama buga gis fu Yahya di joyé man dama buga gis Yahya fu mo ñane forgiveness di wax Gambia ni balal len ma dama buga gis lolu Yahya def ko alquranam bobu bum tiye nda alquran la dama buga ngeen ubil len mako ñu hol ko ndax li ki def ñu dan na pass yes bum togon ni ndax Yahya daf ñu lo ndax lolu alquran la ndax du alquran tiye alquran di wax touri yalla say su nekk di wax touri yalla yo ya yam nga yalla de yaya yam nga yalla mota nak yalla wonna la bopa sa jalang yo don wasit nak nga fugne ne ñoño mun yalla yaya fil nga ñoñ yalla wonna la bopam alquran bobu bugana dal ñi gis lan mo nek ci bug bobu non ak yaya nu mo joyé fehelen rek su ñu nek fawo nekuñ fawo buga nañu gis yaya nu mo joyé buga nañu gis yaya nu mo alim balali gambian ko la lim balali balal len ma di joy lool lañ buga gis waw bu sobe yalla lool lañ buga gis bon be buga de ah ni ka fofu nonu rek di reye yo nga ne yo da nga love to ray dal yo ray sax si deret la neka dal yo bugulo bay yo yaya da nga buga nax ñiñi de yaya bo gise yaya def announce am bi di wax ni ne mom buguta naka la tudata nangou election bi he yaya daf ñu buga recha de yaya daf ñu buga recha yaya dafa buga ne su xex ne ku rok ñiñi di busy ci xex bi rek mu ne tepet daw nak lool la buga parce que xamna ne man xawma yaya fa la mo muna jaar sa recha sa lool la mënu taxam foy jaar parce que yow amulo foy jaar do duga senegal yow amulo foy jaar Macky Sall xifal na la xifal bo xamne ne xawma yow fan ngay jaar be duga senegal fan ngay jaar te do duga senegal fo nga duga senegal sa kanilay bobu nga buga dem kanilay bobom nak bu ken nangou mu duga kanilay be pare yaya nak dañ ko bayyi
gis nga yaya bu ko ken underrate yaya den ko bayon bum neene nax ni ñi naan waaw eti no february dina delo ngapati madelu kanilay gis nga yaya si lañ warona bañ pour yaya def lolu yaya immediately lañ ko warona lem yaya dañ ko warona lem ni ko non li yeb duñu don dal dañ ko warona lem rek mu geena suñu deka bi wante fek yaya mu ngi tok ci bir deka bi mu ngi xalat rek be pare dañ may yaya lu bari sa ñuy may yaya di call di am access ci call be yaya di wara geena be yaya di wara wax yena façon ngi wax man ha nga man yena rumo ci sa buma ko don dega sa suma hel dafa dalon man haye ñu ne mu ngi house arrest ñi ñu nga wane ne dedet du de muna call du de muna ndekete lolu yeb du dega yo yaya yaangi am access pour nga muna call yo yaang don def sa plan ci yeb ya sa mère bu bon bobu nonu Isatou Njie Saidy Isatou Njie Saidy mom koku mom suñ ko fa fekke man risa mom ñu pagal na la ko tatou la la defaral sa en bobu non dina ko tatou be sa ndong bi sa eyebrow yu moy yoyu nonu ni nga modé be bu gade chim man ye numa len sibé yeen de ngeen bon soxor be bu gade sen own self interest rek ngeen halat hawma gaba jaxumpa la hawma bala jaxumpa la hawma naka jaxumpa yo mom dañ la jël rek def la remote ni rek dila tac tac ñuy topa yaya ñu len tac lool la de ngeen tac parce que fu nekani su yaya ne param yeen tam da ngeen na param yeen da ngeen na nek ci ron yaya su yaya waxe ngeen ko gëna jox idea defel ni motan nak domi gambie yi wax nañ de ñom sirif tambedu ñom may fati wax nañ de gambia ni wax nañ waxat nañ yen da ngeen yabate yen xawma kan mo leena dem togal di len sanati karta yabate ba buga de sof be buga de ku leena sanir karta Isatou Njie Saidy japal sa bopa nga xamne ne jigen nga Isatou Njie Saidy japal sa bopa nga rek le nga xamne ne jigen nga Isatou Njie Saidy jigen du wo hol jigen da nga noy hol Isatou Njie Saidy Isatou Njie Saidy da nga am jabot ay nañ president kérok nga xamne ni ñu topa president nak duñ sa pucha kérok nga xamne ne ñoñu nonu ñu topa president bi ñoñu jangi ci rek fa neka kérok nga xamne ne ñoñu ñu am xela fa neka ñi ñoy ño xamne ne ño mëna yobu deka bi waw parce que ñom ñep dañ doylu ken gridi wusi ku nek amna lo am be pare waw te xamna ñom ñep ñu fa nek ñep am nañ seen kër yaya bu ndon tok dafa am kër lan la am yaya amut ben kër yaya dara la amut tay mu ñew nek from nowhere mu ñew nek billionaire di len may moto di len may halis di gene paketi halis di jël nigerian ni di len indi di len pimp halis di jël ñiñi di len indi ci hotel yi di len fayal yaya fa la jëlé halis bobu nonu ah bekay dama la ñaan ngir yalla dama la respect please wax bi waxuma lako pour saga de wax bi waxuma lako pour ne nek pour sénégalais ci mérema de li lay wara suri belay lay waxal bekay mbay lay waxal bekay lay waxal parce que waxam bobu nonu lu wax lolo ma nahari motax ma def video bi te nu ma nahari démocratie la dama bëgg wax man luma fil lol la wax bekay comme suñ président ñun doylu nañ suñ président yo so doylu yo Macky Sallay sa président fine ñun baro moy nekk suñ président te jaama mo nekk suñ diganté ak Sénégal bekay jaama bobu non Sénégal la ngi ni dibalé ñu Sénégal la ngi ni contane nañ ci ñom so tay bul tax lolou mu wara gëna ñëp di la wara méré comme wax bo wax ni please dama la ñaan tay ñun gambien mu nañu wané né yow yaya jame auto bum la may suñu alel la dañ ko jël ñoko mom suñu alel la du alelam dara la amut bum don tok suñu alel la jël di jël pasar di meye di tabax fu neka di jël ale keri jambour yi
yow bela yow war nga gëna xamné né yow Yahya Jammeh lum la may nonu aleli Gambia ni la may ya gëna xam Yahya Jammeh dafa bon soko xamuté tamé dégga nga ko wanté nak man munuma la wax né né do jël waw man mi sax suma nékkon fofu nonu Yahya Jammeh suma mayon auto sa dama ko jël bu baax dama ko jël parce que lu mo mayé du ko sax auto bu mo mayé nonu lum la may du ko sam so su la mayé nang ko wara jël wanté please sa wotsi mine ko mineal sa wotsi yoy wa parce que lum bon taranga nekana suñ diganté Sénégal ak Gambia please dama la ko ñaan ngir yalla ak yonenté ba waxoyo mala ko si xol waxoyo mal ko dama mer motax ma def vidéo bi wax bobu nonu merlo na ma torop parce que man dama bëgg suma dika man adama baro dama ko buga waw parce que tay jaama buñ am ni su nekutone coalition bi ñu ngi ci torox tane ba legi ni ko non ben tay ñu ngi ci torox tane wante man tay dama dem lina gërem di len santa di len doli santa di len doli santa di len doli santa waw dama len gërem parce que tay su yalla jëlé xol ñoñu nonu ñaari ñaata xol bo ñaata parti mu bolé sen xol yi kon ñun tay dañu né alhamdoulillah Yahya Jammeh ne ka suñ natou yalla def Yahya Jammeh buga gina yo nga nan baro yow baro doyula please dama la ñaan ngir yalla please kon wax bobu nonu please dama la ñaan baro du gena dem ray bopam du def dara la du def dafa tok be yalla def bes buñ ko bes fal nañ ko sa hay be pare be bes bu yalla be kero ngay xam kuy baro su baro deme ci palace bi bem muna jakaro GRTS national tv bi yo be kay sa di nga waru parce que di nga xamne ne ki du chomo té ragalout parce que ñu bot baro ñoo ñep dañ am experience Yahya kuy dem ak mom nak fo nga mous kuy dem ak Yahya fo nga mous fo nga xam nak ngaay dalé Yahya du nit ko xamne ne ku ñoo songa dedet parce que tay ñi amé wuñ ben ganaay amé wuñ dara waw so tay suñ waré dal ci kaw Yahya Jammeh moy rek yo naka ngay démé hé nga démé loxoy né ñi ñu ngi amé jassé ñi ñu ngi amé fétel ñi ñu ngi yo nga bëgga dal seng ñoo ñu dañ la na ray té ñun loolu bu ko loolu mu am please bayir bu len dé jël ñi ñi di len suxsu xal ñu dem def lo xamné né waruñ ko def bayi len loolu niki nu mo défé bayi len ko mu déma xélam bayi len ko mu déma xolam bayi len ko lum bëgga num ko bëgga défé mu démé ko nonu bu len ko confuse lo suñ président bi wara leene ne ñi ñaan su ko défé mu am fit bi mu né wa harama dem def ko ñun nga na sonal parce que tay su Yahya jëlé kal gaay a adama baro yépp ray len tay benen élection mom moy ñoo amati banjul parce que suñ président bi dina né déna benen élection moy ñoo amati banjul so ñun lolu bëgguñ ko adama baro nuñu ko mëna rawalé sax dañ bëgga mu ñu nobal ñuko parce que ñun nation bi dañ ko nit ñun gambien ni dañ nit adama baro dañ ko nit be pare mag yoyu non ñepp nek ci ki nakala tudati ci adama baro dañ leen nit bu kuñ ken dara jot leen ge tok leen sen keri lu leen loi may yeen nitu loi ngeen yeen da ngeen de doxal diga yeen do leen break loi Yahya Jammeh domi ciota bobu nonu modé break loi li su fekkene mom la won du don xaar be etine jot